Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokati mi kany du boy nik don tik ne kany ne mang len di nuyu di len sante di len gërem ku ci nek ci turam ak santam santam di len wax assalamu alaikum wa rahmatullah. Kontan na ci yeen bu baax, kontane ngadu bu baax yeen ñi nga xamne yeen suñu abonné du bi na ngane adu abonné ci ngo kontane ngadu lol yeen ñi nga xamne yeen sama abonné kontan na ci yeen lol. Légi tay ji liñ leen indi lon lu bess moy dañ leen bëggoon présenter suñu jingle bu bess bi nga xamantene mom lañu créé jingle bu Asie fi nak ngane bu créé pour vidéo chingo vidéo na hang chambe da ni no ce jingle fay ko ci hot ba paré fu han marak vidéo ni bon pour ñi xamantene dégguñu sa fen jingle bu bess bi ñu créé moy jingle bo xamantene bala ngay xol suñu vidéo bi lolou yi jitu avant ngay xol vidéo bi lolou lañuy woy jingle suma djumul waaw kon ñu dem xol ko ñëwaat. Ala ganaw biñu delu sé xol jingle bi ba ñew ñi ngi am contentement am mbékté bu reuy ñu contane ngadu lol raki contentement na fina ngane yi bo min li ina di ko top ndax woné ben du daadu hidi abonné bu len neexon do len abonné ci sama chaîne TV di Safen TV waye defo len lolou woné ben du daadu yéri abonné nga séni ngo Safen TV waye du tum li inem pour bi nik safi ba min kera bi nik war ba min kera waw kontane ngadu lol vidéo ni bu hab day passé ngang wala ni man an vidéo biñ don defar bi passé ci walu bu melni ñi ngi toll won ci 74 abonné waye gis nañ né tay ji ni ba fi may wax ak yeen ni ñu ngi ci 80 abonnés donc amna mëna ñu wax ni Safen TV mu ngi am yokkute ci walu ñi koy suivre kon bo mi woné Safen TV wé di rakida avancement nga bi nga xamné bé di marqué da kon mi kontan nga du baax yi ma ngi bëgg ci yeen bu baax di leen sante di leen gëreum ni santa du mi geureum du mi ñaani du ko hit ma ngi leen di ñaanal yalla lepp lu ngeen bëgg lepp ep ina du wat da yalla ko tum dat du wa yalla nañ ko yalla defal ci daraja rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko mini da yalla mën nako yalla ko tumata yalla nako yalla def yalla may ñu fekke tal ko on bo mas no wer wer po ini bo wat ngang ki pesking bo lepp luñu bëgg suñu dundu yalla jaglel ñuko ci barke mom Allah ko tumit bo inem ngang barke ning de ay ndax ay raq bo kon bo ka ci inem bo komé do wote rek bobi bal nok do wax bobi bal do wax bo kim ko rek a on bo bo ma so he ma ji ma slay yalla ko tum dat bo inen c'était abdou diouf waw borom Safen TV ko ni ko mana waxe waw di len sante rek di len geureum di len wax assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.